damay wax ni itam julit da fay dundu ci liberté julit da fay dundu ci liberté waye war nañu lat suñu bop lan moy liberté ndax té amna ko xamni japp na ni batu liberté moy may def luma neex di wax luma neex di dem fuma neex té ñun ñëpp xam nañu ni sang bi sidina limam ali salatu wassalam daf ñu libéré mais ci nan dama wax ni bayla ali salatu wassalam kenn ku nekk ci ñun daf la jox ciabi ne la yaay ubbi sa bop wala itam yaay tecc sa bop ci aduna bi julit bi dina dugg ci situation bo xamni moy xagn bopam liberté waye ma wax sank ni bu kenn jaawale liberté ak libertinage moy def luma neex ndax su fekke ñun ñepp dañu japp ni liberté moy kenn ku nekk ci ñun def li nga sentir nañu xol chauffeur yi su fekke chauffeur bu nekk dafa yor auto am ne man liberté la am numa neex lay dawale fuma neex lay jadde duma respecter ben feu de signalisation mu jugi chauffeur yi suñu dajé ci tali bi liberté dotul am ndax embouteillage moy am su embouteillage amé kenn dotul dem kenn dotul dik kon ñuy wax ni nit ki liberté moy c'est le fait de respecter les lois mais ban loi ngay respecté yow julit bi so bëggé am liberté ndax loi wu Sénégal lañ la wax wala ndax loi wu France ndax loi wu Amérique julit bi loi bi ngay respecté pour am liberté moy loi bi nga xamni mom la la sa borom tek ben borom xam xam wax itam ni lorsqu'on perd le contrôle de soi on perd sa liberté mune nit ki so demé bu mënoto contrôler sa bop mune yow amato liberté motax sang bi sidina li ma wali salatu wassalam ci bëgg gi mu bëgg ñu am liberté motax mu tel ñoo wax ni xex leen ak seen bakket dembu ca makka julit ñi biñ bëggé am liberté pour dundu seen diiné il a fallu ko ñu jël jaasi il a fallu ko ñu jël xex il a fallu ko ñu xex mais fi ci akhiru zaman sang bi sallallahu alayhi wasallam neena ku bëgg am liberté xexal ak sa bakket képp ko xamni say passion say bëgg bëgg ñoo la jital amo liberté té dama wax ni nit ñi fekk rañé wu ñu li leen neex ak li yoon ci ñak liberté lañuy nekk nit ñi fekk rañé wu ñu li leen neex ak li yoon ci ñak liberté lañuy nekk mbokk yi baylay ali salam neenañu wala takasaru mal ad-dunya bu leen ëppalenté alali aduna képp ko gis muy ëppalenté alal koku amul liberté ndax alal jiko yalla jox sax du jël temps dundé ko du jël temps savourer ko bes bu nek mi ngi xol nu mu yoké alalam mo xam da koy yoké ci nu dagan mo xamit da koy yoké ci nu dagano motax sang bi neñu su ngeen bëggé am liberté bayi leen ëppalenté alalu aduna sang bi neenañu képp ka nga xam sa xam xam lalay woko ragal yalla amo liberté xam xam go xamni ak chay chay rek nga ci wundu yow mi am xépu xam xam bobu sag bi neena amo liberté nit ko xamni mënul amul contrôle ci ay bëtam liko subhanahu wa ta'ala sant ci muy wacc ay bëtam mënuko koku amul liberté nit ko xamni lula ne xol mo xam da nga wét mo xam da nga wétaliko sang bi neena yow amo liberté nit ku ñaaw ndort amo liberté ndax so démé ba ñaar nit ñu tok di waxtaan sax xaqataay nga ne ñi ci man lañu nek da ngay xañ sa bop liberté sang bi neena moytu len deg na ak fokna nit ko xamni leppam ci rumeur lay dox deg na fokna gaay neenu wax nañ ci presse bi wax nañ ci internet bi wax nañ ci revue de presse bi te li ngay wax dara woru la ci kep ko xamni ci lolu ngay dund rek sang bi neena amo liberté ndax bari waana lo deg rek gem ko wala diko netali
ca ginnaw ba ñu xamal la ni loolu kat du won deug da ngay am kersa te fepp fo woron ba joxe fa information bobu do fu meuna delu wat di dindi wat information bobu mo tax nit ki so bëgg am liberté information bo meuna jot dang ci tey da ngay leerlu nit ko xamni itam lu mu deg rek da koy netal koko amul liberté mo xam ki netali lu du deug ba ci ki nga xamne limuy netali deug la sax nit waro am habitude lo deg rek netali ko te dara gënul metti itam fu say morom toge di waxtaan suñu la gisé ñu wokante nopi lolou ñak liberté mënu ko wessu nit ku dul wax deug amo liberté nit kuy wax lu ñaaw amo liberté jëw kat amul liberté jaxase kat amul liberté ku reuy amul liberté ku doyluul amul liberté waxna ko sank ci eppolenté alam ba ci ku sis sax amul liberté ku sis amul liberté ku bëgg amul liberté ku mëna wanéwu amul liberté ku ngistalu amul liberté waaw da ngay gis ko xamni waaw mom day dem ci xew solo solom gi yeb dafa bëgg wone koku su démé ci xew ma kenn xoluko xol ba da fay tejj xol ba da fay nak waaw motax won ki nga xam day wone rek ki nga xam dafa ngistalu amul liberté mbokk yi togn kat amul liberté ndax kuy togn do mucc way ki fayu itam momit amul liberté ndax ku bëgg fayu do noppal mbokk yi nañ ci bayyi xel.